gurum sopp faro tv jarna xam sen ligey rafetna yalna jëm kanam ko am tam woko wala ko firas wala arsiara sabis jëm kanam assalamu alaykum wa rahmatullah batay rek ni ngeen ko waxe mbok internet di tv group sopp faro ñi ngi fi batay ci keur jankora té le 27 septembre 2023 gamu 2023 ñi ngi don dem nañ ci gamu aussi wañu seigne abdourahmane touré dem ci wañu khalifa bi dem wañu kiram té nak ñi ngi fi ci wañu seydi ousmane touré don dom ci keur gi seydi ousmane ñi ngi lay nuyu di la siya bay la nga nuyu mbok internet di ñuy sétal ok wa alaykum salam wa rahmatullah seydi souleym bay ak seydi ahmed ak wa tv group sop farox ñu ngi leen di wax wa alaykum salam ak ñi koy sifur ñepp dama monde entier yep ñu ngi leen wax bismillah dina wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jeer yeuf seydi ousmane tay ñu ngi ñew fi fekk la sa kër nga ray nak jënd ay boisson ak lu ne di bernel gani ne da ngay gamu te ñuy dégg ci nit ñi ñu naan gamu da bidala lo ñuy wax ci lool waaw fa tabarakallah seydi souley mbay lolou ku ko wax ku nekk ñun dañ lay baye sa wax rek xamal na nak wax joj mom henda ka mardud ñun liñ gam moy gamu farata la sunna la tabarakallah donta bu ne sunna la hit moy am na ño xamni ci sahaba yi daan nañ magal yaronte bi sallallahu alaihi wasallam lo sax lolou kon man nañ ko wax sunna ndax sahaba yi magal nako ci kanamam yenen tu sa bayiko nangul ko magal gi fa tabarakallah li tax nak ñu ne bid'a la borom xam xam yi ko wax dafa am fi sukkandiku dañu dajé bi comme ihtifal bi sababu ihtifal bi way waxuñ magal yentu bi sallallahu alayhi wasallam way dajé ci bisu judd bi diko magal lolu lañ wax né dafa sosu ci ginnaw yentu bi fi jogé ko sahaba yi jogé ko fi tabi yi dafuñ ko denga lolu tax ñom ñu né tabi defu ko te ci 3ème xarnu ci la gamu sosu dañu dé 3ème xarnu ci la gamu sosu waaw départ nañu diko def diko def ba 7ème xarnu muy gën di yaatu di dem ci ka ñaka def ci ihtifal bokku na ci malik irbil malik mufaffar ibn sahib irbil mom bokku na ci nga xamne ño doon def gamu ci kom ihtifal bi ci bisu judd bi ni dan ci éviter borom xam xam yu bari ak doom adama yi def ci ay bernde ñam yu bari ba ben borom xam xam li gel nako ci téré bu reuy bo xamne fa tabarakallah ak tanwir lako tuddé fi mawlidil bashir wa nasir fa tabarakallah mu jox ko ci xaliss bu bari ay milliards lañ ay millions lañ dox bu doon jamono ji milliards lay tollo waye nak gamu ci magal yentibi sallallahu alayhi wasallam yentibi sahabi def nañ ko yentibi fa tabarakallah bayiko bayileen ci ndax daan na def su leen jubé ñepp bari jox yépp ci ñom jox diko magal mu leen dédé dalen tok dalen tok dalen tok kenn jogati pour dima magal mu diko def tare ñen ñi nak tok wa xamna ci ñom kenn ko xamni bi yentibi waxé lol mom baxul yentibi bis dik rek mu jogat def nam demon xamni jogat and ak mom mu ne ko kana waxuma len suma len jibe tok len min def la comme sen souley mbay ci ke yo tiyaw ci xel nit du wax magal len yaay xam ki limu don ci yow nga jox ko gëdd lu la la bëgguna laaj dama la bëgguna laaj ndax li tax mu len koy téré moy magal ko dafa baaxut wala wacce bopam la wacce bopam la ak it won na len ne mag yena tollo nit ku bo jité ay mbolo tousso da ngay nek sen khadim da khadimul khawmi sayyiduhu yentu bi sahabu yim jité hon mo don sen bindam c'est-à-dire tok bo don sen bindam c'est-à-dire nek sun ko faslanti loxom lu ñu di ko defal dede da fay taxaw ci sen yitte taxaw ci sen bëgg bëgg taxaw ci sen soxla di ko fa ñun sun jinn bo mu wut na sun jinn li mo lool may lo déggé nak sayyidul qawmi khadimuhu sangu aw nik aw gaay dal moy sen bindam bi ki leen taxaw di leen di gën mo don général bi jité guerre yi imam buy taxawé jakkay di joxé khutba yi fa tabarakallah mo don ki nga xamné moy tabé kat bi ay ci soxla direct la problème seydou bassir mom babu bu dé do ko jamono jott mom du mel nonu kon ci la bokku waaw seydou qawm seydou qawm mom ci la bokku moy seydou bassir kogu may wax sahabi bo hasan ibn sabit la tudon kéro bi kënti waxé nako do tok da len tok wax ma lan da len tok bu len defé ci li monako dafa sedd ay beuy kéro dafa sedd ay beuy ñaari beuy monako aqumu ni la def nako aqumu wal qiyamu ilayka fardhu
وترك الفرد ان يستقيم فهل يمكن لمن له حق رجيم ومحرفه يراك ولا يقوم كان لي لا وخ يونتي دا فك كونتان كرو با ديفنا صاحبي ييغتي لي لماسام اما مكو دون تيرك واي بيما سدي بي يونتي فك بيغ بيغ بنلن حسن تانكي بوم داوسو كان ييغتي بوتون كون مام لوم دام باغني داوا كون مام دا فكو نكو اخ دا ما تخاو دي دا ما هاي ما تخاو واي فك ما تخاو فك ما تخاو دا ياو تخاول لا غير جوخ لا سا تير كو فوا ndax nit da nga japp ni ci nit ko xamne xamna xel xam xamne muy jalo sa jëm ji ak li nga représenter te du jox taxaw jox la sa ci ni lako kera yonte bi dafa tek mané ko yegati len ko sa sunna nak ñatt al qawli wal fihli wat taqriri al qawli moy yonte bi lum doon wax ne def len ko deng mu diglé ko ñu diko def lolo sunna al fihli moy lo xamne waxut ko waye def ko jëf nga gis ko lolo sunna at taqriri moy lo xamne waxut ko jëfut ko way nit def nako mu setan ko lolou sunna kon magal yentou suma ne sunna la fofu suma ne faratal nak ci arqan la ko tuddé moy yalla ñu ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi sallu alayhi moy julli len ci yentou bi sallallahu alayhi wasallam lan moy gam dajé di bik ci yentou bi defé ay salatu ci yentou bi def ay tag ci yentou bi té yalla ko ndak tag ñu royal yalla ko togu ñu yag mu nako sat bara deug deug mala bind ngay sama jamm mala def ngay sama sopp way deug deug ya rafet deug deug ya deug deug wallahi do def ko giñ de innaka wallahi la halaq lak nasam lam gok lam qasam la yalla buy wax dara bam jaral ko mu giñ lamay wax am na sopp nit sax buy wax bu giñ kon gamu suma ne farata la selo gok ma tax ma wax ndax selo gok lamar la lamar nak bu jege ci yalla wujub lay do te so dundé ba dé julé ci yonent bi sayram haram na sax haram na do du gaj ha wa bu dundu ba dé julé ci yonent bi sayram haram na haram na sax yow safara rek ngay yalla kon nak yalla bu ne maxima malaka yi ñu ngi julé ci yonent bi diko magal fa tabarak yeen julli ji way magalen yeen tubi julli ci mom ah yow nga ne nak lolu gudda nañ la wacce sa wax ci nañ la wacce sa wax ci alhamdulillah fa tabarak allah ndax nak kay ma wax la ben affaire nak sayyid tahir farka barki dem rek wax nako mune magal dom adama de ci jom musul don débat ba musul don débat te fuñ tolli mi ngi don débat ci magal gi ñu magal gën ci ñu def man ni seen lañ ñu def ñaat lañ fi doye def anniversaire du sang ku ci contest ken ci contest ken contest kon nak buñu nañ magal mustafa kon lolu farat la wara do te wor ci am def daba kon nañ ne wacce sen wax ji te ñun dal ñu ci magal rasulullah sallallahu alaihi wasallam tek ko nak ci beut alaji fi laj man daw bene wa kullu man jadda dir mawlud ya'zimu fa fawso gi nak mom la ñep soxla kuy dund lo bëgg du texe texe ci aduna texe ci alakhir alaji man fa fawso bi nabi khayrul mukti yim dund bi buñ ci amu texe rek perte kon lolu tax nak lo re warna tax ñu magal ñu sallallahu alaihi wasallam kon ci tan ci jele ak tax na magal ko xamne bi bu mu tuddu mo soye aduna wattafaqan qurratan anna mawlidahu khayrun khala illa qinasib haji mo ndo mo ne wattafaqa d'accord na vérifier nañ setantal nañ gessu nañ ba ñepp ñu handando d'accord dogal nak ne anna mawlidahu khayrun wattafaqan qurratan tan ñi d'accord ni depo ci benn bi setantal ko gessu ko bokolat ko ñi aaji mo ndo duñ ci mo de ku ci nek ci mo ne tafaqa d'accord na depona al qur sang yi wax tal ñu nangul leen seen xam xam ñu nek ay kuy ka xamne kenn du leen constater fo leen lal ci sunna ci nasu al qur'an ci istinbat ci borom hatte yi nasu yi ijma yi qiyas yi had ahadisi lo leen ci laaj ci li nga xamne moy ahkamu sharia ñu genné lako borom xam xam ñu depo nak ni anna mawlido nakam juddu yent bi sallallahu alayhi wasallam xeru li fa bazir mo gën ci guddi mo leen guddi gundi def set mag ga ba tax nga ci dox wax wax na lay qadir di bañ ko wad ko lam do ko mag moy la bi ngeen ko magal gu ko gën fi de moy guddi mo mais ko ñe wa gaay de do ah mom ba ko se tanaka da nga an li mom la ci rahmatullah kon fa tabarak allah ma sha allah buñ ko topé duñ fi jox wa gi bek nañ ci yeen bek sen taxaway fa tabarak allah ke janko ngo dekk bi fa ko bege gan yi ñu gën nañ jëm fu nek fa tabarak allah jigen ni soxna ji len ci wañu kel togu nay yi bari nañ ginar yi bari nañ waaw inshallah ak gi jann na ñaar nak ginar yi tabarak allah bari nañ ben day gi ko fu ni ne yaangu fekkon dama toy ma ko ngeen ci fekkum ngeen la lu seddi bi sa yentibi la la wax sank gaay ma len dañ koy terto ñaar yef ni zahir ak bat zahiru rabb bi ngoy war terto guddi gi moy nañ set ci jëm ci civilisation ñax ni ci set
waxone sax nit ñi ce disto su tekkone ragul lu tiskata lu metti ñom pour civilisation rek da na diggal nit ñi ñu soccu waxtu dulli juro bu nek ñu soccu doora japp dem ci civilisation te jamono bi gis nga ko tuba bi ya ngi dog di wax lu ne civilisation di ligue ay borosu ay partay lu ne defal kel lawla al ashqa ala ummati la amartu bi siwak hande kul saat legi nak civilisation bo nañ ko fa ta toccambiku sangu toccambiku am suku suku nga wax say karaw defal bam baax ku meuna dem teundeus teundeesel ku meuna lettu lettu ku meuna fudelu ku delu tabarakallah ñan ñaw otesi ak sañ sey lool sahir la kan ko ken lañ ko tertule guddi rasulullah lan losku lañ bi gëna xañ lool moy sahir batin bi nañ defal yene yi defal xol yi defal jikko yi ba halante haq deng nga yeuramante jegalante ndax yalla jegal ni xamne ki mo sababu kullu mawjudin war deng war kep min moy sababu rahma moy ki nga xamne yalla wama arsalna ila rahmatin lil alamin suko defé ni besa xol yoyu le dem nak tok ca tante ba tewal yene yi tewal mag rasulullah sunu ko suko defé ruhu yi set xol yi sa ni lañ ko wara mag hand ak nak teggil xorma bu ma seuk ak tegg xamne ki yalla ko tag te moko yar bop tag ko ci tegg doxone adabani rabbi fa ahsana ta'dibi hajamana wa rabb hadaka ya rahmanu sa adabin bi yadi hibbika motax salaji mo ndaw ci xam mo ne rasulullah yalla ko yaral bopum rafetal yaral way momit de yalla ko yar way mu ko jarle ci roho rasulullah motax bu yoon yent ko yare ba mat ba do lim dox fa melni yent bi daf ko beggone heewi nangou dem ne ko deeret fa ab tini fi yedil hadi ni yursida ni tabarakallah mo ko yalla bama ci loxo bi mo ni yalla yene ni waaw mo ne mo baye mo ci loxo yene ni yalla mo ci loxo yene ni sama ken afen ma sha Allah ken afen yene sama afen asiyi ci loxom la def rek te hip la def la tan ma sha Allah bam ko ra dem ko na man nak yentu suma dara kom yama yar yar li ma yor ah antal khalifa fil ali antal khalifa fi sahbi salat jabor gi najomi muqta jabor yar ñinga juro sa bop ci sa jëm ak ñinga xamne sa ruhu ko ñu mu ne ko ñima juro sama bop bi yaw la len baxé ñima juro sama ruhu ñu yaar yaw yaar ñi nak sirata kan haqa tek len ci ñi sirata kan nora tek len tan moy sirata kan haqa ak sirata kan nora alhamdulillah jërëjëf sirata kan haqa moy sa yoonu degg wi sax wi sirata kan nora moy sa yoonu leer bi ndax leer ci la serigne de jëlé talib yëkëti ko ci bop kon ñu fofu lañ mëna jaaré botto mu jaar len fofu ndax leer gi ci len teub ci len nap ci len yagi deg haka sa ñi da len yar ci leer gi way na len na khalas rat mustaqim rat lay lesi la denga mu do kam ko rat lay lesi lay sa wa mu go joge tigi ci hagali ala ila lay tisim mu mu go bo la bu go wax rat lay lesi lo ma sa ma ala ila lay tisim umur ci rat bobu nak lay tek jabotam tabarak la tek siratul mustaqim siratul nur ci nga xamne moy tabbi masallah yeri yow seydou dafa am dakk xadi yeri siratul haqq siratul nur yow xini degina gayna mom lo ci dimpi rek am ko dekk ci ci alquran alquran la gay di wax seydou ousmane xamna temps bi mo gatt alquran bo fi sello fa melni fañ ko nafé won bañ ko baccé la ay won do ñu jixar ko yoxé est ce que yow ñëlé est ce que ñi xamul naf di leen dégg li ngay wax waaw naf moy fa tabarakallah lu duñ dajalé won gatt buñ dajalé ba dugg buñ dajalé jor ko ben place buñ démé dafa yëgëti bu la jëgé ko la fa dess mo la fa jëgé ko do tiw dox amu ñu wéré dé bëgg wax ko li ma bëgg wax moy la dunuy la du kaddu nit bu xala li ko da xamé li kaddu gi du kaddu mu def kessé da xam xam yi bu di xé rek kal neex ci xam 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 ha li wax bi al ilahi faydu ilahi bu yalla bobal ci qur'an mo tay waq ki ma do ma wax ne tire mo ngi xam ci qur'an mo xam na may tire du sour bu jege ci yalla ci al qur'an la gna hol quran tire bu gën yo do gisi ko ndax li kalamullah ki asma lan moy kalamullah ak asma wul li yalla ko wax li turu yalla yi la yalla mo wax ji kon gennu yalla ba legi rek jeur jeur seydou ousmane tamé gatt ko ni wala ko waxe rek lo wax talib yi xamni ñu ngi ñew ci kër gi di gamu ci ñu tejé fofu non rek waaw talib yi inshallah ñu leen di sante di leen gëreum
talibi ne ci keur gi yeb gis nañ sen taxaway gis nañ sen taxaway wallahi ay mouride sadiq lañ yo xamne sen digeunte ak sen serigne bu mu colère giko tak deugar na de yox yox yu franc ko hut wer wi le bu xasse passé talibi ya nga wajal go diwen ko dalé ko ci talibi yi magi ba ci tout tanki ñu leen sante ñu leen gërëm gis nañ sen taxaway keur gi yeen ngoy jëmmal yeen ngoy taral ñu leen sante di gis nañ sen taxaway dawa ir yep nak gis nañ sen taxaway rawati na da'iratu ridwan bi ak yeen ñi ngeen xamne li moy sen necc ndax li lu am am solo lu mëna am solo am am solo li moy taral liggéeyu nit yalla yi mo koy jotali jumtu kay la bo xamne dafa bax yalla ñu ko jox lepp lo xamne ñu koy def ci diina dafa wara siiw dafa wara tasaro lolou yonentou bama balliqu hanni walaw ayata balliqu hanni gog dafa yaw borom xam xam ya ngi dajé def seni waxtan xam ñu fa man ta dem tawar fa dem wala xam ñu fa war ta dem man ta dem te bëgg fa dem xam jumtu ka yo xamne buñ fa man ta demit suñ ko utiliser ñoña dañ ca jot melni ñoo ñoko tewé ñoo xé bokké kon li ku ci taxaw ku ne ya ngi taxaw ci liggéey bo xamne jamm yu content nañ ci talibé yi jigéen yi noppul woon guddi noppul woon beccëk ñu ngi ci liggéey ci wañ yi waaw ñu ngi ci wajaay wi dasaluñ guddi gi dara kon nak talibé yi sant nañ leen gërëm leen sant gërëm rek ak content won nañ ni gis nañ seen taxaway di ñaan yalla li ci way def rek yalla lako yalla fulandil yalla lako yalla fulandil waaw yalla maye ay milliards maye ay milliards maye wër gi yaram tabarakallah loolu lañ wax talibé yi beg nañ ndax ñi ngi def lo ci yalla waxon cheikh tiyan dafa waxon talibé na leen surman hawaita wa in shattat bika daru wa hala min dunika hujbun wa astaw fala yamhunaka bu'dun min siyaratihi innal muhibba liman yuhibbu sawaru dem len seti ngeen sop ci yalla de len seti te yeen fi ngeen sop hadra bi ci yalla mo de len dem ci yalla de len dem de ndax man jala sa jana sa ku toga gay kulo fi ni ku fi la won parfum ci ñun bo xamni ki yow ko dem de nak nit yalla ñu non la sto toge ñom rek la fa hadi yalla def ci ñom fokk nga jël ci man ta ñak mo ne da len dem de wa in shattat bi kadaru don ta fa ngeen dekk fuñ dekk fu len wa fala yam no nak bu mu la téré bodu distance ñu siyaré ci dem siyaré yi sëriñ bi mo xam ci xew gamu siyaré bo mo ni mala defal ñun nak siyaré ko ci waxtu bis mo lu bi mo gën mo gën la innal muhibb liman yuhibb ku nak nga bëgg fa ngoy sét mané ñi bëgg sport ñu nga dem ci stade waaw ñu bëgg lamb ñu nga dem ci lamb way ñu bëgg rasulallah yang ci tante yi dé ni rek nak al mar'u muhammad ahab mashallah seydi ousmane kadi amna solo massa ci rek wax la dara wala massa ci waxo talibi ngay ñaax dafa am sa talibi ben talibi mune mom dafa selu say gamu ñewé mu am lu mu yëgëti def ko ci gamu ge rek bu passé mu gis ci yokaté kon lool massa ci wax la wala waxo talibi waxo talibi kon ñu bay ci tal ku ci def do ci re yëng ko ci mo ko deg la ko wax jeex na kon kon kep ko ci def do jëm ginnaw haaji ndari touré rahmoullahu yalla ko yalla yërum xalif aljine daf ñu doon wax nañu daara bi mi ridwanullah kep ko xamne farlu nga bok ñu nek ci kanam bu la say morom raye poñe ma kon ma sha Allah kon li ngay ñaax talibi amna solo ñu japp ci ñi ñep di fatale ko ku ci nek fa se ke serigne nga fay def jeri ngeen def kon ñu ko ne ngeen ci gamu 2023 ba legi ma sha Allah jeri jeuf seydou ousmane